جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاء الذي من نجل الحسن. bokki jullit yi bokki talibi yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ci ndigalul si Ahmadul Muntaqa xalif général di murid ñu di ko ñaanal suñu borom mu dellu yàggal ko te wéral ko sëriñ Ahmadul Muxtaar xalif Cheikh Ahmadou Moustapha sëriñ Cheikh Mbacke xalif sëriñ Mbacke Madina sëriñ Abdourahmane xalif sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma sëriñ Moustapha xalif sëriñ Mbacke Mohamed waaye ci ndigalul sëriñ Abdoul Khadir Ndiaye ak mboolem njabootu sëriñ Darul Hasan. mbokk yi bu leen gisee suñu jotaay bu am solo bi ñu waajal bis bu am solo dëgmal ko mi bisub jàmbaari sëriñ Touba ja di sëriñ Darul Hasan Ndiaye radiyallahu anhu ñu nekk fii ci këram ci Touba Ndiaye di kër sëriñ Darul Hasan. su ko dee ñu waajale bis boobu màggaluk sëriñ Darul Hasan altine ñaar fukki fan ci weeru janvier 2025 incha allah taala. su ko defee nii la ñu tërale programme bi incha allah taala danañ jox sëriñ Ibrahima Jëmb mu wax ci turu sëriñ Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fi xalifa bi buñ ci jógee danañ jox sëriñ Bay Fallo mu wax ci turu Minanu Baaxil Xadim di sëtaati sëriñ Darul Hasan yi. ñaareel bi ñu jox wàllu diaspora bi di sëriñ Mouhamadou Ndiaye Taïf. ñetteel bi sëriñ Abdourahmane Dieng incha allah taala mu wax ci turu mboolem fédération jamaatu ahibaa'i Cheikh Al Hasan ci biir réew mi incha allah taala. kon noonu la ñu tërale programme bi daal di dugg jox sëriñ Ibrahima kaddu gi. sëriñ Abdoul Khadir xalifa sëriñ Darul Hasan moo yëkkati kaddu di leen nuyu di jiital ci nuyo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi toog toogaay Cheikhuna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko ci sunu kanam mu àggalay mébétam ci yoon wi ci diine ji ci bokk gi ci réew mi te ànd koog moom ci adduna bi yëpp. nuyoo boobu it ak siyaare boobu mu di ko lawal ci mboolem rek njabootu Cheikhuna Ahmad al Khadim gépp radiyallahu anhu ba ci sëñ Ahmadul Muxtaar mi fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu ak mboolem rek yoon wi bàyyiwul genn kilifa ci wàllu Mbàkke ak seex si nga xam ne ñoom la seeni maam daroon sëñ bi ànd ak seen Darul Hasan. kon di fedd li nuyoom ci waa kër sëñ Darul Hasan di leen sant di leen gërëm ci mboolem li ñu weesu te ñu am ci taxawaay yu ràññeeku yu am solo ba tax na rek macha allah kër gi di gën a jëm kanam ci lépp loo xam ni dañ koy séentoo sëñ Darul Hasan te loola seenub taxawaay. kon mi ngi leen di ñaanal gannaaw bi mu leen sante suñ borom gën leen a kattanal ci liggéey bi dolli seenu wér waaye dolli seen wërsëg dolli leen a jubale dolli leen a déggale. kon nag li waral jotaay bi ni ko sëriñ Modou Bara waxee rek bis bu màgg buñ daa amal bisu sëñ Darul Hasan boo xam ni bañ ko dalee def ak léegi kon mi ngi bëgg a dem ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar te àndoon kook ay kilifa bañ yàlla dogal ñu wuy ji seen borom yàlla na yàlla gën leen a yëkkatil ay daraja te gën a barkeel seenub liggéey te gën noo kàttanal seen ginnaaw bañ gën a kaweel liggéey bi. kon nag bis boobu xam ngeen ne at mu jot mi ngi am ci la 20 janvier kon noonu lay amee ci la 20 janvier 2025 gannaaw bi nga xamee ni noo ngi génn 2024 bi nga xam ni moo tase woon ak centenaire sëñ Darul Hasan te macha allah ñu màggaloon ko waaye defoon ci ay taxawaay yoo xam ni macha allah deesatu ko fàtte ba mukk te bokk na ci kaamil boobu ñu bindoon ci benn bés. waaye it mboolem naal yiñ fi tàmbali woon yu ci bari te àggul yu ci bari ñu laxasaayu jaayante àggale ko. kon nag sëriñ bi nee na màggal gi bis boobu mu daa am rek lay am le 20 janvier 2025 kon sëriñ bi mi ngi koy fàttali ñëpp di ci soññ ñëpp ci waa kër sëñ Darul Hasan taxawaay yuñ ca daa am rek kenn ku ne taxawaay ba nga ca daa taxaw nga fas yéene dolli taxawaay ba